asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru diggi gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nag bokkul ci limi fatt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub gaaw bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu liñ ciy tere watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma jéggal te yërëm ma te jubal ma te jàmmal ma te wërsëgal ma. allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbir mi gën a diis ci balance mooy jikko ju rafet. xadis bi ibnu Xabbaan moo ko nettali. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. gee juróom-ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sow wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu ci suba wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul ca nangul leen amin